asalaamaaleykum PolyglotHouse maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare di leen dalalaat ci kër gi fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon comme ni mu koy faral di defee saa su ne tey nag dañuy ñëw ak yéen ci leçon boo xam ne ci espagnol la dañ leen di jàngal nu ñu compter 1 ba 20 ci leçon bi duñ yem foofu rek dinañ indiwaat beneen leçon boo xam ne dinañ leen ci jàngal 20 jëm kaw dinañ ci xool nan lañ leen mën a def tamit ba ngeen jàng di compter di boole numéro yi parce que boo xoolee man nga yenn numéro yoo xam ne boo ko xasee man rek daanaka numéro buñ la joxati da nga koy mën a lire ndaxte ay boole la rek da ngay jël fii jël fee boole bu ko defee après nga xam numéro bi loolu nag li ko waral mooy ñu jàngal leen base bi ba nga xam ne numéro yi nga xam ne moom foo ala kulli xaal il faut nga xam ko ba pare mën a di wàññi yeneen numéro yi bu ko defee ba 1000 ba 1 million ba 1 milliard sax da nga koy mën a wax waaw kon tey dañuy compter rek 1 ba 20 après nag bu jàllee ñu indiwaat beneen leçon boo xam ne dinañ ci indi yeggale bi incha allah. comme ni ma koy faral di waxee tamit numéro baa ngi noonu waaw boo leen tayal bu fekkee ne am na kenn koo xam ne mu ngi soog a dugg ci chaîne bi mu ngi soog a abonné rek bu la neexee nga envoyé ma numéro foofu message ci numéro boobu noonu bu ko defee dinañ la indil leeral ci nooy bokkee ci groupe telegram bi nga xam ne ña ngi fay jàngale tamit waaw wax la inscription yi nan lay demee ak paiement yi nan lay demee ak leçon yi nan la fay demee bu ko defee nga gën a xóotal sam njàng gën cee gis sa bopp bu baax a baax kon mu ngi noonu bu fekkee abonné woon tamit ñoo ngi lay ñaan nga abonné ngeen di partager vidéo yi ndaxte daf ci baax bu baax ci day baax ci liggéey bi noonu dina tax ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ jàng te xamaguñu woon PolyglotHouse mu mën a yegg ci ñoom comme ça ñu bokk ci njàng mi jërë ngeen jëf. uno benn uno benn dos ñaar dos tres mooy ñett tres cuatro ñeent cinco juróom seis juróom benn siete juróom ñaar ocho juróom ñett nueve juróom ñeent diez fukk once
11 fukk ak benn fukk ak benn fukk ak benn 12 12 12 fukk ak ñaar fukk ak ñaar 13 13 13 fukk ak ñett fukk ak ñett fukk ak ñett 14 14 14 fukk ak ñeent fukk ak ñeent fukk ak ñeent 15 15 15 fukk ak juróom fukk ak juróom 16 moom day xaw a niroog olof bi danaan 16 waaye benn baat lay doon muy 16 boo xoolee olof danaan fukk ak juróom benn 16 maanaam 10 mooy fukk i mooy ak 6 mooy juróom benn kon daanaka moog wolof dañoo xaw a niroog foofu 16 fukk ak juróom benn waaye booy xool wolof da koy def fukk ak juróom benn muy ñetti baat waaye espagnol bi benn baat lay doon 16 17 maanaam boobu tamit même chose 17 fukk ak juróom ñaar 17 fukk ak juróom ñaar 17 boo ko boolee muy 17 18 fukk ak juróom benn ak juróom ñett fukk ak juróom ñett 18 19 boo xoolee daanaka buñ commencé fukk ak juróom benn ba fukk ak juróom ñeent yi moog wolof daanaka ñoo yem niñ koy waxee parce que boo xoolee 16 17 18 ak 19 muy fukk ak juróom ñeent danaan 10 maanaam fukk i ak wax numéro bi 19 juróom ñeent fukk ak juróom ñeent kon loolu tamit dalay mën a dimbali boo xam ne boo ko fàttee par exemple boo xamee niñ koy wax ci wolof xam ne tamit daanaka foofu ñoo fa nuroo kon bu boobaa mën na laa doon loo xam ne mën na la dimbali nga fàttaliku waat nan nga koy wax ci espagnol kon mu doon 19 fukk ak juróom-ñeent
ñaar fukk ñaari yoon 20 waaw kon boobu mooy bi nga xam ne moom la ñuy jeexale leçon bi dañuy yem foofu muy 20 ñaar fukk. léegi incha allah foofu lañ koy yemale bu ko defee bu ëllëgee bu ñëwee dañu leen indilaat yeneen comme nooy waxee 30 wala 21 ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñeent ñaar fukk ak juróom yi demee noonu 30 31 40 dinañ dem ba egg 100 bu ko defee bu ñu yeggee 100 ñu taxaw foofu tamit bu ko defee leçon bay ñëwaat incha allah ñu wax nan ngay waxee 100 jëm kaw ba nga yegg 1000 ba nga yegg million ba nga yegg milliard. kon leçon baa ngi noonu mu doon loo xam ne tamit ñi ko doon laaj bëri nañ moo tax ñu ne nañ ci def leçon bu ko defee ñu mën ko teewlu bu baax jàng ko mokkal ko comme ça buñ ko bëggee utiliser incha allah mu bañ a doon loo xam ne day doon jafe-jafe. kon ñu ngi leen di dox di jege ba ci fan yi rek incha allah ñu indi leen beneen leçon bi bu fekkee abonné woo woon tamit ñoo ngi lay ñaan nga abonné del partager tey commenter waaw jërë ngeen jëf.